yow mi bëgg a mucc ñu toll si jamono yoo xam ne nag mucc jafe na lool. nit mën na jug di la liggéey di la def lu bon wala di dox ci sa yoon pour sa liggéey yàqu wala pour sa diggante yàqu yàq sa jëkkër wala yàq sa jabar wala ki nga bëgg a takk wala sax nga sentir cet ak làmmiñ ak bët ak lépp mu ngi lay jàpp maa ngi lay déggal nga def secret bi te ngeen bañ koo xeeb ndax wax naa leen ne kaaraange moo jiitu ci lépp nit ki boo wérut wala sa yaram bi oyofut lu bëri doo ko mën coono boo jóg rek dal si beneen kon déglu leen mu bu baax ngeen def secret bi pour ñi nga xam ne daal ñu ngi bëgg a def istixaara mi ngi ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp mu leen xoolee seen mbiru bopp wala wàllu diggante lii nag sunguf yi ngay ut sungufu xay sungufu kati jànkume sungufu ñocc sungufu xaax coy sungufu fuuf sungufu ngeen gëléem ak dem bukki wala etu bukki wala etu dëmm boo ko mënee am baax na dégg nga soo ko defee sunguf nag mu nekk juróom-ñaar kon ni ma leen ko waxee noonu ngeen ut dégg sump lu tolloog mi sungufu sump sax boo ko mënee am baax na nga ut dégg sump 21 nga def si biir saafara bi def si tuuti xorom comme ni ma ko defee léegi bu ko defee nag nga yëngal ko bàyyi ba mu jaxasoo nga sangoo ko lu tolloog juróom-ñaari fan bu juróom-ñaari fan yi jeexee nga jël dégg sump yi nga gas ko suul ko gis nga da nga sentir sa yaram day mel ni dafa am lu ñuy rocci si yow. ndax bu fekkee ne nit ki cat daf ko jàpp wala bët wala def wala liggéey boo xam ne yàgg na ci yow moo waral ndax yàlla ku nekk jox na la wërsëg te yàlla soxorut moo tax nit ki buy dund ay jafe-jafe problème bu wàcc rek yëg si beneen problème jafe-jafe bu nekk rek beneen ñëwaat yaa ngi nekk si biir néegu sëy neexut moo xam góor wala jigéen yaa ngi bëgg am koo takk mi ngi am ay jafe-jafe yaa ngi nekk si liggéey tey mu dox suba mu xaw a doy waar yaa ngi tukki yaa ngi nekk bitim réew wala lu mu mënti doon kon lii dafa gën ndaxte kaaraange moo jiitu si lépp balaa nga naan naam da nga fay nekk dégg nga kon lii fexe leen ngeen def ko ku ko mënta def itam wala amoon loo ko mën a defee bu ñu ci déggante ñun laajuñ kenn xaalis nit ki mooy seet lim teg suñu loxo rek ndax lii lu ñuy liggéey la bu ko defee ñu utale si sunguf yi yónnee la ko nga jëfandikoo ko ndax ñëpp mën a jëriñu bii nag ay bind la comme ni nga ko gisee doon faayida bi képp koo xam ne da nga bëgg a raxas sa yaram ba mu set si cat ak làmmiñ ak bët ak def ku la liggéey mu dellu si moom bindal juróom-ñaari falaxi bindal juróom-ñaari naas yi utal daa kande werek ngay ut nga boole ko bind bi nga bind si juróom-ñaari falaxi ak bind bi nga bind si juróom-ñaari naas yi nga boole ko xooj ko su ko defee nga sangu ko lu tolloog ñetti fan wala juróom-ñaari fan wala juróom-ñeenti fan ndax dafa war a toll soo paree nga jël daa kande bi sànni ko si géej dégg nga si géej nga koy sànni jeex na gis nga loolu boo ko defee ak li ma leen mu jëkkoon a wax incha allahu taala maa leen ko wax képp koo xam ne repp na ba lay jugal di lay liggéey ndaxte am na yeneen façon nag yoo xam ne dañ koy liggéey si wàllu kaaraange looy suuroo wala looy takk wala nangam waaye dafa nekk yu si am solo yoo xam ne jox naa leen ko waaye dama leen di dëggal rek da leen bàyyiloo xel nit ki waroo xaar ba feebar jug de da ngay faju ji di nga dépenser lu bari dinañ la nax fu nekk da nga fa dugg kon nag nga aar sa bopp ndax français da koy wax dégg nga mieux vaut prévenir que guérir bu ko defee nag da ngay jëm a ñàkk sa yaram aar sa doom aar sa jabar aar sa jëkkër aar say bien ndax nit ki bu la utee jotu la mën na la jaar feneen kon doomu aadama bi lii waroo di ko gëj a def weer bu ne war nga ko see def benn yoon boo ko mat a def weer bu ne itam nga di ko def sax ñaari wala sax ñetti weer kon tey lii leen ñu indi loon ñu ngi jëm yem fii dina jox di daje ba suba jàmm incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla aar seen njaboot sàmm seen njaboot dafa ñu jàmm ak tawféex musul ñu si cat ak làmmiñ ak bët ak def ak lépp luy indi ndokk ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.